xol len bu baax video bi ma len di ñewal ma ngi jéglu ñepp nak ndax ñaawna lool ci dégg dégg waye dafa di bo bëggé omelette ba nga mayonnaise faaw nga toj nen yeen sonko di wuji audience rek melne mais leral len dossier bi man Ousmane Sonko yow mi yaay gelu ndaga sek yaay faru ndaga sek yaay joutal ndaga sek kon sonko dal liñ wara def dañ ko wara xarafal dañ ko wara jongalat nga xamni mais bi ba nak lepp lañu dak dal do res pour sauver suñu seuri ta damay wax ne Ousmane Sonko tank mu ngi dundu Senegal Senegal du am jam Ousmane Sonko kuñu wara ray la et voilà mu ngi nonu li ku ko deg nga don as jam nek as gor so xol dina metti lol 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 way ci djublu nak moy ñetti mbir lañ ci jangat gis ngeen ki ñeuk saga ay nday xam ngeen ni koku man mi mat na ma mam te bu ñeuk ba ñun ndaw ni bu ñu mësal reer mag ñi ñoñu daan gindi ci seen kaddu yu rafet ci seen jikko yu rafet waye bu ñu démé tay ba suñuy morom mi mam ñun ñoy tok team écran di saga ay nday ñun Sénégal wala ñun ndaw ni fuñu jëm gis ngeen ki ci top muy jigen mu yëkëti kaddu yu ñaaw yu doy waar yoy tek ko ci ben morom doomu adamam té luñu daan wax ci jigen jigen moy suñu yaay jigen moy suñu soxna jigen moy suñu sœur jigené ëmb 9 mois jigené nampal ci wénam jigen moy yar buñu démé nak ba jigen moy yëkëti kaddu yu ñaaw yi diko tek ci as gor ndax politique ñu ñu wara titat suñu bokk ci réew mi ñu nek nen ki ci top day ab ministre la ci gouvernement wu Macky Sall bi koku day mo yëkëti kaddu yu ñaaw yi mom itam tek ko ci ab morom doomu adamam man day lama daan dégg ci dirigeant moy nek référence nek idole waye tay ji day dirigeant yi ñoy saga ñoy xasté ñoy génné ci seen gemin yi ay wax yu bono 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 bon lepp nak ndax politique kenen ka ca dess te yëkëti kaddu yu doy waar yoyu né nañu ray le président Ousmane Sonko mom day ab enseignant la bokku ci coalition benno bokku yaakar bu Macky Sall ah ñun day luñu doon ndaw ndaw luñu xam ci enseignant moy ngay duggal ci bop nit ñi lu baax di duggal ci bop nit ñi xam xam ngir ëlëk ñu mën ko jariño waye buñu démé tay ba ab enseignant moy tok di sakku pour ñu ray benn doomu adama ndax politique ñu wara titat ci suñu réew li lepp boko dajalé ñom ñi wax lu ñaaw li ni ñu ngi dox seen soxla fi ci réew mi té dara fekku len ci bu fekkon ni sama jëm ji moko wax ci vidéo bi jëmele ko ci ñom kon tay tama duma uppi boom ay nak c'est dommage ndax dañu nekk ci réew mo xamanteni justice bi kuma am nday kuma amul nday la manam ku jégué nguur gi rek lula neex waxal lula neex defal té dara dula ci fekk bëkk dembo ndjay lañu japp ni dof ci ay saga nenañu bëkk dembo ndjay lañu tojon fi Outmane Diagne ci ay rétane bëkk dembo ndjay lañu tojon Papito Kara ci revue de presse bi mu doon def ak yeneeni injustice yu ñuy tek ci kaw ndodd sénégalais buñu ko doon lim dañuy joom ndax lan andu ñok ñom bobu ta may laaj wa ana procureur xana da degul li xana da gisul li may laaj ana nafiq yoy di tok nan gonay Ousmane Sonko yi ñoy saga ci internet bi aye billahi di ngeen fay bor bi.